amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Farmaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne bu la sa ndey ak sa baay yaree dang leen di déggal. Alioune Seck papaam ak yaayam dañ koo yar mu déggal leen. Alioune Seck rakku Mariasin may sa biige Mariasin maar laa leen di wax de goro Awa Baba Thiam boobu kooku laa leen di wax. Alioune Seck anniversaire u Awa Baba Thiam da ko defar surprise xoola benn geste bu noble la glanderie de garçon loolu dafa neex noblesse. Alioune Seck defal Awa Baba Thiam anniversaire bu ne muut man loolu laay bëgg ci góor nga galant di toppatoo sa jabar doo doon samba àllar doo doon bala puuti xoola doo doon ñi nga xamante ne ñoom dañuy jël seen jabar yi def leen ay foowukaay maanaam femme objet bàyyi sa jabar kër ga rek muy liggéey lijjanti woo jour am na ñoo xam ne am na góor ñoo xam ne li ma leen di wax nii bu ko kenn weddi de xamuñu seen datu anniversaire u jabar waaye seen datu anniversaire u gel xam nañ ko ndax ñoo koy féete. Alioune Seck nag moom buñ nekku yaayam ñu ne jaaga kooku sañta def luñ koy xeebee déedéet du yàq liggéeyu ndeyam ci kër baayam. kan mooy jaaga ka ca jàkka ya ca morgo ya ca malade ya ca néew di doole ya di def lu baax di ko wax kenn du gis ay cëram kooku moo jur Alioune Seck. Alioune Seck kan mooy goroom Awa Baba Thiam kan mooy jabaram Khadija xale bu yaru bi ku baax ki teey am discipline am respect réciproque éducation de base kooku mooy jabaram. man ku def lu baax dama koy wax xam nga ba ma fi génnee ne góori Sénégal dañoo bon soxor iñañati waaye su ma gisee ku def yëfu noblesse comme ni ko Mariasin may sa biiga di defee dama koy wax. Alioune Seck jël anniversaire u Awa Baba Thiam bi defal ko surprise bu ne muut indi ji géwél ya lëmbalkat ba awa moomu nekk ci Mariasin may sa biiga xale bu yaru boobu di fecc ñooñu la indi ñu defal ko surprise. am na góor ñu fi nekk nag war a jàngee ci Alioune Seck te pourtant góor ñooñu mun nañoo jur sax Alioune Seck ndax Alioune Seck xale bu tuuti la. Alioune Seck doo sàmba àllar te doo bala puuti dama lay waxal say xeetu baax xaw ma diñ ko dégg xaw ma doo ko dégg waaye dina am ñoo xam ne dinañ ko dégg te dinañ ci jàngee. ndax nga yor sa jabar xamoo datu anniversaire am bu anniversaire am ñëwee sa yoon nekku ca lijjanti woo ko faale woo ko toppatoo woo ko dépense am motul lekkul ba suur naanul ba màndi nga teg ko ca kër ga xoola mel ni benn meuble daal boo exposé noonu rek bàyyi ko fa. am na jéeg joo xam ne comme meuble ya ca kër ga dañ leen faa teg rek mais amatuñoo ak ñoom benn problème benn kii amatuñu ko ak ñoom benn sujet de conversation amatuñu ko ak seen jabar yi. xamuñu datu anniversaire waaye seen gel ya ca mbedd ba la ñuy dem di feeteel seen anniversaire bu seen anniversaire jotee ñoom la ñuy envoyé message waa chéri soyez anniversaire happy birthday yow samba àllar nga ndax sa jabar ji ci biir kër gi di la guddil di la bëccëgal jural la sa njaboot souhaité woo ko sax soyez anniversaire nga jël xaj ya ca mbedd ma ña nga xam ne tekkiwuñu dara dem ak tey boo yoree ñu ànd ak yow boo yorul ñu sànni la ca xaj nga dem di leen souhaiter soyez anniversaire te bàyyi sa jabar ci kër gi. Alioune Seck nag loolu benn brefine bu ndaw rek laa ci doon wax mais man Alioune Seck sax xama ñor ndax geste bu mu ne def dafa noble. Alioune Seck rakku Mariasin may sa biige Mariasin maar goro Awa Baba Thiam boobu nee naa la papa coon bu dellu si waatoon sax doo defaraat sa toogaay fi nga teg sa tànk foofu la. am nga personnalité dignité Alioune Seck nag yaa baax nag. yaa baax gën riis rafet la ca xolay feeñ ca kanam nga rafet kaar macha allah ak sa obi nag sama kaar sama xaali xiina xale jigéen ñi nag yéen laay wax. gis nga Khadija jéeg la bu fees dell ci këram xale la de
waaye benn jéeg du ko yab ndax du jeget jéeg la fees dell palaasam jéeg ji Xadija ngeen di yab ku ko yab ne danga fekk muy nelew bu yeewoo avancé Xadija rek Xadija bu Alioune Seck dafa yaru am discipline am discrètement ba pare am éducation de base Awa Baba Thiam yar ko Awa Baba Thiam moom la Wally Seck di woy awa loo maye yaa ko moom waaw loo maye yaa ko moom woy boobu ngeen di dégg moom la ko woy mu baax doo ko def Awa Baba Thiam daa di kontaan boo gisee Awa Baba Thiam complicité bi mu am ak Alioune Seck rek sa yaram bi de man sama yaram dafa doon daw ba ci sama karaw bopp yi am complicité ak Alioune Seck boo leen xoolee ñoom ñaar sax dañuy mel ni ay jëkkër ak jabar billaay ndeysaan te goroom la ni dangay respecté sa jabar bëgg ko teg ko place am ba àddina yëpp xam ko nit dina ne xuux jëm ci sa jabar sax mu xoolaat la yow reculer parce que nag na nga def sa jabar yëkkati ko ba ca kaw teg ko place am ba pare ne ko man maay sa gaynde gi nga xam ne ku la laal ma dal ci kawam te Alioune Seck noonu la def Xadija Alioune Seck nag yaa baax nag yàqoo liggéeyu jaaga ca kër Papa Thione maa la bëgg man faramaareen yi lu tax ma bëgg leen ay waay ay bu ma xamul woon doomu Papa Thione yi non bu ma leen xamul woon moom damay faatu fa yàllaaw lii laa wax yéen a baax gën riche am respect réciproque Maria Sin may sa bige Maria Sin Maria bul soxna Ayda de noonu la ko respecté Alioune Seck ñëw rek topp ci ay tànkam xam nga de dañu ne taaw bu nu mu mel rek ñett ay rakam noonu la ñuy mel taaw du échec Maria Sin échecoo boo échecoon Alioune Seck échec maar échecoo maa la woyal lii yow doo échec moo tax sa rakk yëpp xoola dañoo booloo bokk ndey ak baay ba pare xoola téye xool na yow da soxna Ayda daa ñëw Aydara Karara daa ñëw nga téye ko mu ne man damay téye sama Xadija mi fukki loxo ak juróom téye ko ba téye waale ndeyam Alioune Seck loolu nga def Alioune Seck yaa baax yaa gën yaa riche ala kama sala naaxira atoy sa sabali bref Sénégal nag leen na laa leen bëgg a laaj problème mu Ndella Madior bi suñu yaay jooju noonu suñu yaay xaw ma suñu mag boobu laa bëggoon a xam ndax ministre bi nga xamante ne moo yor l'éducation des enfants est-ce que moom mi ngi ciy taxaw parce que man dama ci déggaatul dara xam nga fii nag dañu neewal doole xale man nag dama ciy waslu sama àq rek nag ku ma woo ca cybercriminalité ga laay bañ ndax damaa bëri liggéey fi mu nekk nii temps yi macha allah kaar aw ma jotu di jël oto di dem ba pare cybercriminalité ga escalier ya fa nekk billaay boo koy yéeg man lu may wax dama koy xam de damay laajte ndax xale yooyu Ndella Madior yoroon jël nañu leen en charge wala jëluñu leen en charge yéen ñi ngeen xam ne nag yéen a nekk ci gouvernement bi yéen laa koy laaj am doole lool ñu di leen compter ay milliards ak i millions yéen laay laaj waxuma pauvre yi de ndax pauvre yi sax ñoom seen doole ma teewul waaye yàlla def na seen doom ya ñu yor sax ñu ngi koy téyel seen bopp man nag balaame wu ma Ndella xam nga ñan laa balaame ñi jur seeni doom ba pare joxe ko ba pare demaat nag di tëddaat ak góor ña pour mën a amaat doom bàyyi leen jur mi nag ko mënu leen a yor doom danga koy ameel àq boo ko mun ta yor dangay téye sa bopp boo mun ta muñ affaire bi nga dem jëli ay garab yoo xam ne doone feeb bu kenn li ma wax dafa réew nag wala dara tàmm ngeen lu nit wax ngeen jël wax ja walbati ko dimbali leen ma rek man cybercriminalité ga moom bëggatuma faa dem ci sama àddina damay laajte rek ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi jël nañ ci seeni responsabilité def nañu seen liggéey ndax nag dañu leen faa teg di leen fay sunu xaalis man ci laa bokk ndax damay fay impôt di fay assurance ci dëkk bii laa bokk duma fi bala puuti de sama nationalité fii la bokk sama jëmm kay ak samay xalaat sama esprit moo fi bokkul waaye fii laa juddoo nag yàlla def na ne fii la ma juddoon man maa fi juddoo ne comme seeni qualité ak seeni kii neexuma ma daal di dem paradis ne man Rita paradis waaw kay dama leen di laaj nag ministre de l'éducation des enfants ndax taxaw na ci mbir mi wala taxawu ci ndax Sénégal boo sàccee ak as nginaar ñu yóbbu la ndumu sin nga sàcc moto ñu yóbbu la ca kaso ba waa léegi dégg boo jëlee doomu jàmbur nga def ci lu ca warul fan lañ la war a yóbbu
bu nu paree xale yooyu nga xamante ne ñooy dund deewaguñu nan lañ leen war a def ak ñan ñoo leen war a jël en charge doone ma baa doole yorul dara ñoo leen war a jël de dem leen nag yéen ñi ci nguur gi yéen laay wax jël leen xale yi en charge xale moominu yàlla la xale loo def ci moom yàllaa la koy fay borom bët bu réy bi bu dee lu baax yàlla fay la ko bu dee lu bonit dala koy fay boo yoree doomu jàmbur di ko noggantaan nuñ koy waxee sax di ko noggantaan lañ koy wax xaw ma di ko def affaire yu soxor yu metti di ko koŋ di ko woŋ mu nelew tëdd ci lar war a nelew ba heure ba mu war a jug-jug nga ñëw ne ko jàjjet sànni ko fële parce que juróo ko saa yoo ko defee yàlla ab yaram la yor rek moom di caw ku fi def nit lu bon amul xale bu tuuteeg liir baag yàlla li mu gën a fonk ku yor bakken fonkante leen fonk leen xale yi te yërëm xale yi Sénégal moom xale fi gën a doon toroxtaange ci àddina bi ndax nit ñi dañoo bëggam jur te mënuñoo téye yow yàqetu laanaa bu fekkee ne yow li ngay jur mënoo koo téye looy jur demal naan say pilule nga bañ a jur ndax dañ laa indil ay pilule bu fekkee ne yow mënoo téye sa doom nga def say pilule waaye di jur rek di joxe dala koy fay boo yoree doomu jàmbur di ko noggantaan nuñ koy waxee sax di ko noggantaan lañ koy wax xaw ma di ko def affaire yu soxor yu metti di ko koŋ di ko woŋ mu nelew tëdd ci lar war a nelew ba heure ba mu war a jug-jug nga ñëw ne ko jàjjet sànni ko fële parce que juróo ko saa yoo ko defee yàlla ab yaram la yor rek moom di caw ku fi def nit lu bon amul xale bu tuuteeg liir baag yàlla li mu gën a fonk ku yor bakken fonkante leen fonk leen xale yi te yërëm xale yi Sénégal moom xale fi gën a doon toroxtaange ci àddina bi ndax nit ñi dañoo bëggam jur te mënuñoo téye yow yàqetu laanaa bu fekkee ne yow li ngay jur mënoo koo téye looy jur demal naan say pilule nga bañ a jur ndax dañ laa indil ay pilule bu fekkee ne yow mënoo téye sa doom nga def say pilule waaye di jur rek di joxe ki ngay jox tamit am na loo xam ne nag mënu koo yor ah bu ko defee nag bu bal ba tàkkee nag ñu naan waaw acca ana ñu ci bokk ne ko ñu lay woo di jàpp par benn nag di yóbbu ca kaso ba di jàpp par benn nga yàqal ci ñoo xamante ne ñu nga yoroon seen liggéey di liggéey man nag dama ciy waslu sama àq rek ndax dañoo nekk ci dëkk bu naqaree waxe dëkk boo xam ne loo wax tey fi mu nekk nii ñu ne la acca ñëwal man nag wax naa leen sama bopp ndax cybercriminalité la xaw ma cybercrime escalier ya sori naa sori goo xamante ne boo koy yéeg da ngay xiixat dimbali leen ma rek dama cee waslu sama àq ndax Sénégal laa dëkk te xale yi dañ leen a war a taxawu leen xale yi nag Sénégal neewal ngeen doole xale de taxawu leen xale yi te ngeen respecté leen bu ma jugee foofu nag nee naa leen damay demaat ci Mariasin may sa biige nee naa leen bu ngeen koy defaral podium pour mu yéeg ca way na podium ba baax respecté wu leen artiste buggu leen seeni artiste Sénégal bugguñu kuy liggéey xam nga lu ñu bëgg toroxtaange la ma leen waxoon laa leen di wax kuy torox ngeen di bëgg fii kenn du fi torox dinañ sol ci yére yi parfum wi ci parfum wi lekk ci lekk gi naan ci naan gi sol ci dàll yi takk ci collier yi takk ci or yi takk ci xaalis yi kenn mënu ci dara nag ndax yàlla loolu la ñu fi wàccee bàyyi leen soxor geeg iñaan gi nag yéene wante leen jàmm te bëggante waa masay sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan jógee goo Italie wala jógee nga fa masay sa jëy nag rukku nga Italie ba mu mel ni suul ak bëggëj masay sa jëy nag maa la bëgg sa mën a sañse sa am style sa am feeling sa dégg daaj sa xam fan koy taaj sa mën a way macha allah sama xaali xiina yaayu Philip ak Zeyna masay sa jëy Fatim Penda ak maa ñaan foo jaar yoon la fooy bëgg a jaar yoon la doxalal doy na waar